xalifa kese fi nekk ndóof mii sëñ ay mën na ko nax te mu gën koo jàng Ablaye Sène mii mën na ko nax ana oustaz mais jàng alquran ba jeexal mi ngi nii toog ku ko mën a nax sëñ ay daa jàng français ba sori daa jàng alquran ba sori li ñu ko defal moom lañ sëñ Touba daan defal góor ñi li ñu ko defal moom la Cheikh Fall wutoon sëñ Touba moom la saaba yi toppoon yonent yàlla Muhammad moom la ñu wuti Cheikh Moussa moo waral tarixa waaye ay tarixa dong tarixa yoo xam ne egg ci yàlla amu ci loo fay def looy toppee sëriñ bi loo fay wut foofu tarixa dafa am sëriñ boo xam ne mënu la eggale ci yàlla mënu la defal dara bàyyi la si jullee war nga ne sëriñ bi loo fay wut sumay mbokk nañ del soir xel yi gis nga microscope xam nga microscope est-ce que xam ngeen microscope ndeysaan Cissé Ngaar yi ñu ngi lay siyaar bu baax Cissé Ngaar yi lii dafa neex mu jógee Mbuur jaar Mbuur jógee jaar cant sëñ kii mi nga àndoo ñoom sëñ Modou Cissé waa daaru yëpp jógee Dakar jaar Mbuur jaar Fatick waaye fii la ko yàlla boole yàlla ko def fii la ko yàlla boole ndeysaan joomaay ko jël woon léegi fële mu indi ko mu teew kon su ko defee jaa ngeen jëf lépp mat na njàmbe teew na doomu njàmbe la te yàlla tax dañuy wormaal te yàlla tax sargaal te yàlla tax waaye liñ seen baay jox nag loolu la ñuy teg mooy gis yàlla ak bëti bopp kese nee naa leen léegi kenn mën da nga mën a gis yaa mi soo xamul woon ni ko gis na ko Cissé yaa ami Cissé doomu Cheikh Moussa da nga xam foo gisee ràññee ko na ko Cissé léegi nag waa ñu ne ma yow ngelaw sax mën na koo gis nga day gis yàlla ma ne ko waaw maanaam nit ñi dañu fàtte xam-xam dañuy wax xam-xam te fàttuñu xam-xam ngelaw kay ku gisul ngelaw moo ko yow par ngelaw sëñ bi yaa koy gis ma ne ko gis nga saxaar si ngay gis muy dem rek fumier bii ma ne ko ngelaw la ma ne ko ku baax moytuwul kat li ngay wax nii boo demee université day garaaw de ma ne ko dañu jël benn bocal def ci ndox jël ndox mi def ko muy glace ñu jël glace bi def ko muy tàngoor mu jël ko def ko yóbbu ko état igné de la état gaz à état igné mu nekk ngelaw ngay gis nii muy def nii maanaam dafa am fooy taxaw ñu ne gisuma ko mais am na fooy taxaw da koy gis moo tax mooy la ku wal lawalu wal laaxiru wa saayiroo baatinun fii waa taxaw na ba gis ko nag soo fa gisatee da ngay sar di saralee moo tax sëñ Tuubaa ne la yanal xafaaya bi aññil xel bi saahiratan kama yusaahidu ma taktal akinaat damaa gis yàlla sama bëtu biti ba mu feeñ sama bëtu biir ba mu feeñ sama bëtu biti ba gisuma lenn lu moom da ko gisoon de da ko gis a pare li ma bëgg a expliquer mooy tey waa ji ne gisoo microbe ma ne ko gisuma microbe waaw microscope lu ko waral pour lan la waaw ki defar microscope daa gis microbe ba pare soo defar microscope wala daa gis microbe soo ko defar microscope damay laaj dafa gis microbe ba pare dafa gis microbe la gis ba pare ne leen kaay la ma defal loo xam ne bu xamul woon ne microbe am na dina ko wax bu koy gis dafa gis microbe ba pare jëkkëran nii xam ne lii microbe la mun ñëw nag ñi mënta gis mu defal microscope ne leen kaay boo leen defee di ngeen gis microbe mais microbe yaa ngi fii bari fa bëgg a dee mais ñu koy gisee yàlla na wala ni ngay gisee laa tudruhu labsaara wa huwa yudrikul absaara wa huwa latifun xabirun aaya boobu nag yooyu mooy sew-sew yoo xam ne moo réeral gars yi war ñuy déngar rek ñooñu laante biir njàmbe teew na Cheikh Moussa Cissé njàmbe borom daaru amul benn sëriñ bu dul Bamba mais wasalu ma kenn ku dul yàlla képp ku yaakaar ma wooteel la ginnaaw yàlla nax nga sa bopp su ma wooteelee yàlla nag su ma gëstoo ku ne dinaa am fu ma la teg maa ngi jégul foo nekk naa am fu ma la teg mais yàlla laay wooteel koo wooteel ku dul yàlla amul pay lii la wax kii naxul kenn kii mooy sëriñ kii naxul kenn yàlla joxañ jaami ak jaamu yàlla moo tax dana mag xam yàlla xam jaamu yàlla mais loolu yëpp nag ay déggin la laaj rek kon su ko defee indi leen xel yi gis yàlla du fi ngeen ko foog ba tax nga naan kii bu ngay gis wala gisuñu ko gis yàlla xam-xam ngay am moo tax ñu naan yàlla xam-xam moo koy gis mais xam-xam boobu naka nga koy gisee yàlla xam-xam la xam-xam la pégee fépp déedéet du xam-xam la pégee fépp de yàlla dafa nekk fépp lépp loo gis yàlla mënoo gis lu dul yàlla moo fi nekk mais ci naka loolu nag xam-xam la loolay tasawuf kon su ko defee loolu foog nga am microscope mooy sëriñ bi nga xam ne mooy sa seetu
ni ngay taxawee seetu bi di gis sa bopp sëriñ boobu mooy seetu moo lay wan ni nga mënta gis mooy sa jëb yi sa xef yi sa ndong lii mënoo koo gis te see bët a ngi ci yow mais ngay am seetu pour gis ko kon soo defee loolay cheikhul marabbi ñun moom lañ am ku nga am moom lañu am yàlla ñu dimbali kon nag fa tabarakallahu booy kii sax bu yàggee day mel ni da ngay diingat te kuñ dimbalee am yaa fu si amul waaye nag yéene la ñu taal ko ñëpp ñu xam li ñu am lan la kon nag loolu moo nekkoon kàddu gi wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu déwénati Seydina Alioune déwénati xool sedd na ci kaw ci kanam sang yaaram